alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki umma islam ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziarat ñëpp, ñu ngi tatagal ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, nga xam ne weer la woo xam ne solo nañ ci hadis yu bari. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daana ci feeñal ay karaama ci jaamu yàlla, ci ay wax yu rafet yu mu daan digal nit ñi, ci jikko yu rafet, ci yar tamit doomu aadama bi, ndax nit doomu aadama yàlla moo ko bind am ni mu ko bindee, waaye it tamit gannaaw ba mu ko bindee am ni mu ko bindee ba pare mu boole ko koo xam ne moo koy teg ci yoon, moo ko mën a wan yi lëndëm yi ba mën koo bàyyi dugg ci yooni leer yi ba mën koo jëriñ. ñoo nag ci koor bi nga xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci ay jàngale ngir bëri gi bëri yiw rek. yonentu wax na ne képp ku dogal benn nit ci loo xam ne wërsëg wu teele nag waxuñ nag ci loo xam ne danga ko amee si neneen, waaye nga dogal nit ci wërsëg wu teey, yàlla dana la fay kem kooru waaja, dana la ko multiplier, dina la multiplier la nga ko jox pour mu dogee ko. kon loolu moo tax ñuy baaxoo jaamu yàlla yi bari di togg ay ndogu du ko jox jaamu yàlla yi, ngir la yoon sallallahu alayhi wasallam wax ku dogal benn nit rek dogal benn nit. kon lii moo lay xamal ne weeru koor wax dëgg yàlla nit ki def lu baax waru laa jafe nag, waru la see jafe, def lu baax waru la see jafe, ndax képp ku dogal benn nit ak lu yoon sallallahu alayhi wasallam wax ci dogal benn nit ku xiif rek nga tooyal resam, loolu pay wi si yoon ci yàlla moom sallallahu alayhi wasallam wax kenn mënu ko lim. waxuma nag ki wooral yàlla, bàyyi lekk ngir yàlla, bàyyi naan ngir yàlla, bàyyi lépp lu ko daganoon ngir yàlla ba dog jot nga dogal ko, danga am payak ku toll payak lam woor moom boo ko tax sax yow ak la nga ko dogalee ak koor gi nga xam ne moom nga woor ngir yàlla. kon weeru koor ngoog wax dëgg yàlla lii wax boo dégg ñu naan weeru promotion la, yonent bi yim ci tëral noonu pour yow boo ci jaaree rek sa lépp mën a baax moo bari. même booy woor, même boo xamante ne ni yow tamit mënoo woor tamit, mais yaa ngi sàkkoo dogal nit ñi, waaye fekk na yow sa ñàkk woor gi ngant la. fekk sa ñàkk woor gi ngant la. am na ko xam ne ñàkk wooram du ngant, bànneexu bakkan la. day wax ne nag wax dëgg yàlla ku woorut mënul dogal kenn, ku woorut te ko sa bànneexu bakkan déet mënoo dogal kenn nag. ndax wax dëgg yàlla bala ngaa am bonus foo nga jënd crédit, bala ngaa am bonus nga jënd crédit ba pare. yàlla bala la nangul say naafila day fekk nga def farata yi, waaye boo deful benn farata nag bëgg a naafila déet loolu duñ la ko nangul nag, ndax farata yi mooy fondement yi, te mur nag bala nga ko tax bala nga ko teg foo mu am kër, bala nga ko teg foo mu am fondement mu taxaw. fondement yi nag mooy farata yi la yàlla farataal nga war koo def. boo ko defee ba pare lépp lu si teg ci naafila nag yàlla jël li yàlla farataal jaam bi boo ko defee ba pare loo def ci naafila yàlla jël, waaye wooroo ba pare na ngay dogalaate wax dëgg yàlla war nga ko njëkkee sa bopp wax dëgg yàlla ala kulli xaal.
ndax wax dëgg yàlla nag buñ ne réseau bi am na promotion bala ngaa mën a am ci bonus ba nag wax dëgg yàlla foo nga jënd crédit ba pare kon moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ne li saa'imi farxataani ki woor dana am ñaari mbégte ki woor boo ko woorut de ki woor dana am ñaari mbégte ban mbégte la mu ne farxatun inda iftaarihi dana am mbégte ca ba muy dagg waxtu bu nga xiifee noonu nit bu xiifee bu maree gis nga nit ki bu maree buy naan ndox mi ni muy neexee wala bu xiifee lool buy lekk ni muy neexee yoon sallallahu alayhi wasallam ne ki woor ñaari mbégte lay am yéen mbégte la mu ne farxatun inda iftaarihi benn mbégte gi waxtu ba muy dog la ndax fekk na mu xiif fekk na mu mar waaye mu des beneen mbégte nag ñu ne ko ban mbégte la mu ne wa farxatun inda liqaa'i rabbihi ak beneen mbégte waxtu wi dajeek yàlla kon nekk ñi woor ñooy dajeek yàlla ñi woor ñooy dajeek yàlla kon dëgg-dëgg weeru korongoog di weeru ngëneel di weeru sippi bàkkaar waaye di weeru njéggal di weeru yërmande di weeru goreel ci safara ñu ngi yamale foofu kàddu yi ñu ngi ndokkeel ñépp encore une fois ñu ngi wax rek ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin